kon li expliqué. ngundu ak kii koren ko lu ñu koy wax kormat illa bu Macky Sall di teg tànk ñu koy jàpp mais nag c'est la réponse du berger à la bergère xam nga noonu lañ koy waxee Ousmane Sonko tamit buy génn Sénégal di jël avion ñu koy jàpp moom moo xam lu tax boobu ba léegi génn Sénégal ku jàpp Sonko. Ousmane Sonko mandat d'arrêt international lañ koy dóor kooku maa la ko wax Ousmane Sonko na génn Sénégal dem ci biir Afrique mu xool tey li nga xam ne mooy suñu jàmbat suñu mbébét ki nekk fii problème mu kayit mooy mbébétam métti na lool ñu leen koy masawu problème mu faju su feebaree mooy mbébétam problème mu mën a def ay GPM wala ay cargo mu dem dëkk ba mooy mbébétam loolu ñun am nañ ci yéeg-yéeg waaye lu ñu leen fi wax ci réponse boo xam ne réponse ponctuelle la rek te waxuñu leen conjoncturellement wala structurellement naka lañ koy saafare bu boobaa matuñu di taxoon ngeen fal ma lan moo tax tey xeebeel am ba tax ñun li ñu am suñuy réew yépp nag ndax dara manqué wu fa yéen a ngi fii Turquie su ma leen joxee statistiques yi réew mii à peu près 700 000 kilomètres carrés la 700 000 kilomètres carrés à peu près pour 85 millions d'habitants ñun zone CEDEAO bi 415 millions lañu pour 511 millions de kilomètres carrés amul lu ñu amul ci àdduna waaye boo dajalee suñu PIB yépp ñun à peu près 400 milliards de dollars la réew mi nga xam ne mat nañ ko lu kenn xamul nu mu toll moom mi ngi ci 1300 milliards de dollars de PIB li muy tekki mooy mbokk yi ñun dañoo liggéeyul su ma nee ñun nag ñi ci jiitu mooy suñuy dirigeant dañoo liggéeyul waaye askan wi lenn ci askan wi dañoo seetaan parce que nañu njëkk a posé wu suñu question yi ñun dañoo liggéeyul ndax li ñu am ci territoire am ko ci ressource naturelle am ko ci population jeune am ko ci positionnement géographique mais kenn ëppale wuñ ko ci àdduna mais bu ñu toogee ba mennum Qatar nga xam ne matul benn région Sénégal PIB moo ëpp PIB wu Afrique de l'Ouest lépp mbokk yi liggéeyuñu ñun ci liggéey boobu la ñu woo Sénégalais yi démb bi may waxtaan ak kilifa réew mi dafa wax lu am solo dafa ne li ma gën a réussir ci 25 ans yi mooy fexe ba am le retour de la confiance en soi ba Turcs yi am confiance en eux-mêmes ñun amuñu confiance en nous-mêmes loo yëkkati ñëpp jógandoo ne la lii mënut a nekk loo yëkkati boo nee dañu war a defaraat suñu koppar les soi-disant intellectuels nga xam ne tubaab bi dañ leen noot ba ñooy njëkk a taxaw ne mënul nekk ndax réew mi amul kopparu boppam boo nee damay def plan de redressement ndax barkaat yi démb la ñu présenté suñu plan de redressement ne ñun duñu nguuru tàllal loxo suñuy coopérer ak ñeneen nit la ñu bëgg mooy nañu ñëw investir nañu ñëw ànd ak ñun liggéey waaye ñëwuñu pour tàllal loxo naan ndimbal la ñu bëgg réew nag bu bëggee moom boppam dafa war a fexe ba li mu soxla li ci ëpp mu liggéeyal ko boppam ñu ne donc fekk nañu réew moo xam ne caaxaan ak tappale ak randal alalu réew mi yóbbee na ko foo xam ne la ñu newoon moo fi nekk ci bor daanaka mun nga ko multiplier par 2 la ñu làqoon bëri na waa léegi loolu boo ko fekkee cim réew ne lii faw rek ma jubbanti ko ñaar moo fi mun a am de nga continuer wër di lebantu ak di ñaanantu wala nga ne naa xool parce que réew lan moo ko yor
mooy li ngay dajale ci biir réew mi mu jóge ci l'impôt mu jóge ci ressources naturelles nooy fexe ba téel ko sa bopp loolu mooy li ci ëpp koppar bi nga yor mën na la dimbale boo ko moomalee sa bopp ba di adapté wu ñetteel bi mooy nga leb ñeenteel bi mooy bi ci ëpp bi ci gën a ñàkk njëriñ nag ndax gàcce la mooy li ñuy tuddee l'aide publique au développement. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax abonné leen di liker di partager yéen a ma gën a xam. sama gars yi déglu ngeen Ahmed Suzanne Camara li nga xam ne loolu la fi waxoon ay temps man nag gëj naa gis Ahmed Suzanne Camara torop sax xaw ma si lan la ne xaw ma dañ ko jàppoon nañ ko fi de xaw ma est-ce que bàyyiwuñ ko sax taamil li bàyyi nañ ko mais gëj na génn torop xamatuma si lan la nekk si àdduna mais dafa mel ni ba mu soogee génn ba def émission newoon na day bàyyi politique quoi ba si kanam xaw ma bu si kanam ndax da koy bàyyi carrément quoi mais moom tamit fenn na fi fen bu ne fenn na ko moom moo fi gën a bañ Ousmane Sonko bi Macky Sall nekkee ci pouvoir bi genre saaga boo xalaat rek saaga na ko Ousmane Sonko demoon na sax ba ne Ousmane Sonko nañ ko rey nañ ko fekk si kër góor gi rey ko moom loolu la waxoon quoi kon kooku moo gën a sës ñëpp. moo ne woon Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye Macky Sall bu ñëwee ci réew mi dañ koy jàpp quoi moo tax Macky Sall ba ñëw ci réew mi mu ne Ousmane Sonko nag ci boppam ñemul génn Sénégal nee na woon Afrique bii sax ci biir Afrique bii nii génnee Sénégal rek ñu jàpp ko demee Europe mandat d'arrêt lañ ko defal buy génn ñu koy jàpp Ahmed Suzanne Camara loolu la waxoon quoi waaw tey jii nii nag daa mel ni affaire yi leer na quoi ñi nga xam ne ñoo doon wax Ousmane Sonko ñemewul génn Sénégal Sonko dem Côte d'Ivoire xaw ma dem ci dëkk Afrique yi naan gars yi toog naan waxuñu woon Afrique Sonko dem Turquie waaw ñëwaat ci jàmm tey yaakaar naa tey jii la ñëwaat mais ana ñi nga xam ne ñoo doon wax Ousmane Sonko du génn Sénégal du dem Europe du dem fii ak fii Ousmane Sonko li koy teree génn réew mi loolu amagul quoi yàlla rek moo ko mën yàlla kese moo mën a tere Ousmane Sonko mu génn réew mi yéen da ngeen a xamul quoi yéen kulunaay xamoo leen lu bëri quoi parce que alxuraan xamoo leen lu bëri ndax gis ngeen Ousmane Sonko bi mu demee ci Turquie gis ngeen président Turquie bi ni mu ko teeroo est-ce que yéen koy gis yéen a ngi gis image yi yéen a ngi gis photo yi ak vidéo yi est-ce que gis ngeen ni président Turquie bi ni mu bëggee Ousmane Sonko fu mu jëm ñu ànd chaque jour da ngay gis mu téye ci loxo bi loolu mooy vrai mbëggeel diggante nit ak nit quoi ak yëg-yëg loolu yëg-yëg la quoi yëg-yëg dafa yëg Ousmane Sonko kon kulunaay seen wax yu bëri ji yëpp déglu naa ñoom ay Sëriñ Diop Fall di wax ñoom Mamed Ndoye ñi ma dégg ñuy wax ci affaire Sonko bëri na quoi mais mbañeel moom bu àdduna di tukki mbañeel du fi jóg nit day bañ nit gratuitement du ko def dara da ngay xool rek bañ loolu day am quoi loolu dama leen koy nangul da ngeen a bañ Ousmane Sonko dama leen koy nangul mais li mu leen jaral nag li mu leen jaral ba ngeen di xëy chaque jour di dal ci kaw Ousmane Sonko ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko jaral nañu lu ne ci àdduna ni ngeen di xëy nekk si moom suba ba ngoon ñun tamit noonu la ñuy xëy nekk si yéen après affaire bi jeex quoi lii mbañeel mënu ko weesu quoi surtout télé Aïssatou Diop Fall Doudou Coulibaly moom yaakaar naa fan yi dana xaru quoi ndax mu ngi wax rek ci tertu bi nga xam ne président Turquie bi tertu na ko Ousmane Sonko ak niñ ko dalalee ak mi nga xam ne noonu la ñuy accueillir Ousmane Sonko ci Turquie non doy waar daa lay wax nii yéen a ngi gis image yi gis ngeen lépp loolu mooy bon xolu kulunaay loolu mooy bon seen xol te mënuñ si dara boo waxee ñu naan président boobu noonu warul dalalee nii Ousmane Sonko quoi ndax Sonko du président Diomaye Faye mooy suñu président loolu la ñuy wax quoi ñun xamuñu ne ñun groupe lañ fal quoi faluñu benn nit Diomaye du Macky de toog rek di buumi lu la neex wax lu la neex def Diomaye du doxee noonu Diomaye liggéey en groupe loolu lay def quoi waaw su ma demee fii kii dem fee ñëpp ay liggéey lan la fi waxoon bëgg naa ay directeurs yu fort
bëgg naa ay ministre yu fort bëgg naa premier ministre boo xam ne dafay super fort Diomaye loolu la waxoon quoi kon ku nekk rek ak sa rôle bi ngay jouer ci gouvernement bi ñun loolu lañ gëm quoi mais nekkul Bassirou Diomaye Faye mooy gérer fépp loolu mënul nekk loolu nan lay nekkee Macky Sall loolu fi nekkee woon moo tax loo gis ay njaaxum kese la fi bàyyi waaw ku nekk ak liñ la jox nga doxal ko comme ni mu waree waaw bu ci bàyyi dara noonu la fa demee kon ku lu ne yaakaar naa seen xol dina bon ndax lii ci kanam la jëm kenn mënu si dara Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye bëggee naa leen gars yi abonné leen di like di partage vidéo bi ba ci beneen vidéo gars yi